cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbàkke bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey yi ni kay jënd ci Baba Ndiaye mbaa yéen a nga ci conférence de presse gu mu woote ni ki démb ci la prox ndollu yàq lu mel ne xamee nguuru Diomaye ak Sonko wax sobi ni moom Cheikh Omar Diagne kay démb kay taal na projet bi jëppët la lay wax nii ndax lu mu yàq nguuru Diomaye Sonko démb daal weñ wu ci dal dee li ndax moom professeur Cheikh Omar Diagne daal nee na fàttewuñu benn yoon ndax jamono ji nga xam ne kon moom premier ministre bu Sénégal bii Ousmane Sonko moo doon joxoon baaraamu tuuma Macky Sall naan kon ndaw yi faatu ci biir réew mi lii lépp yow te loolu mu doon def ni ki barki démb moo njaay kon loolu daal lay bañ tey jilee moom Cheikh Omar Diagne ne Sénégal kon yoon yu mu jël daal baaxul te nag lii bu dakkul régime bi kon dina fi toog ba mandaam jeex te du fi tabax brique maanaam ci ko gàttal dara tous du ko fi def waaye déet waay fu ay kàddam di daana moom Cheikh Omar Diagne ci la cadre gëm sa bopp yi daal di jël ndax ñoom gaay yu buggaan gëj dañuy daal nee nañu ñaari at yi nga xam ne le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko def ci boobu réew Sénégal wax rek kott donc andru jëf daal lañ fi nekkee Moussa Niang ak i naataangoom ne askanu Sénégal daal son nañu tay nañu damm nañu ndaxte nee nañu wax daal fees dulul biir ak slogan yoo xam ne kon nag la leen bëgg rey suba ngoon guddeeg bëccëg moom Moussa Niang ak i naataangoom yu gëm sa bopp ne li ñuy xaar dëgg na ci nguuru Diomaye Sonko mooy ay résultat ndax Sénégalais yi li ñu nekk di dund ni daal mérité wuñu ko Amadou Gueye bu UNIS ne maa ngi yëglu kon ci kanamu askanu Sénégal gépp laa lay wax nii ndax Ousmane Sonko ak waa Pastef saa wuru yore nguuru Sénégal gi lée lu gën a yées la fi Macky Sall defoon na nguurum daal lañ fi nar a def moom jiital UNIS ne démocratie bu Sénégal ke ci boppam moo sëngéem te yëglu na kon artuna askanu Sénégal gépp laa lay wax ni ci lu yot réew mi ndax ne ne kon daal lii raam ci ñagu la jëm te musiba dëgg daal moo yor réewum Sénégal gi lée turbine yéene kaay ne en tout cas lu wax ju bëri moom Ousmane Sonko kon mu ngi yor ñaari mbir ci yoo xam di Assemblée nationale ak primature ñu ne déet na waaye moom Ousmane Sonko ministère yi ak direction yi gën a ngane ci réewum Sénégal yëpp ay gaay ba fa ne fax la lay wax ni enquête yéene kaay ne déjomaïsation bi daal door na ci biir Pastef ndax gaay jomaay daal ñu ngi daj lu mbul dul daj ci daal waxtu wi lée ndax Ousmane Sonko mooy leen dara tous la lay wax point actu yéene kaay ne Assemblée nationale bi ñu junj naan danañ ko tas ci réew mi lée président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal mooy seul maître du jeu bu nu sukkandiko daal ci maître Tine l'informateur ne Diomaye Sonko kay daal ci guerre gu tar saf-sap la ñu nekkee te Pastef nag fësal na ne kon daal bëgg-bëgg mooy yóbbu ci Assemblée nationale benn loi boo xam ne day tax ba président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du tasaat ñaareelu yoon Assemblée nationale waaye nga yëg nga ñàkk yëg moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal ma nga ak benn carte bi ci yoxoom te loolu daal ëpp naa négligé déedéet ndax même bu dee loi bi kon jàll na si Assemblée nationale moom président daal moo ko war a promulguer turbine yéene kaa ne jamono ji coow li jax-jaxe ci diggante Diomaye ak Sonko waxtu woowee kon exploitation yi Sénégal daal daa wàcc ba jéggi dayoo ndax jóge na ci 825 milliards virgule 3 dem ba 412 virgule 6 milliards yéegle kaay groupe de médias bi ne exploitation yi koy daal suñu bu baax a baax ba dem ba yegg ci téeméer boo jël daal juróom fukki ya daa xaaj le Quotidien Ousmane Sonko daal ba tey bëgg-bëggam ci Cité Faye Sall daal amul tànk gannaaw déedéet looloo tax ba ñu fa dëkkoon ci cité bi ñoom ñëpp ñoo ngi mobiliser seen avocat yi ngir jàkkaarloog moom ngir bëgg masiram bi daal mu teg ko ci suuf l'Observateur ne scandale gu rëy ko moo yëngal gësam waxtu wi ministère affaires étrangères te am na fukki suspect ñeent yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ci loxo yoon yëgle kaay bi ne réseau bi am na ci ay waay takk daru karange ak ay fonctionnaires yoo xam ne ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ay waay lii tamit mbaa jàmm la laas ne waa G7 tey li ñu gën a taral seen xeex bi ñu sumb seen diggante état bu Sénégal ndax amal nañu kon mobilisation wu rëy ci buntu inspection d'académie bu Ndakaaru capitale bu Sénégal yëgle kaay bi ne ginnaaw kon jàngalekat yi syndicalistes yi yëngu ci wàllu paj mi tamit ñoom daal nee nañu kon fanweeri fan jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru mars gi danañu yëngal gësam amal grève fépp partout ci réew mi lee le temps moo ne système éducatif bi kay ci boobam laa lay wax ni moo fragilise ndax ab ponk la woo xam ne kon daal tànk yi dëgërul l'informateur yéene kaay le Quotidien yéene kaay point actu vox populi ak laas ne benn bis ak benn cheikhu sérif ko ñoom bëgg na ci Tambacounda juróom benn nit ñoo si ñàkk seen bakkan fukki nit am ci ay gaañu doy waar l'observateur ne réunion commerce bu fédération sénégalaise bu football daal doy na waar ndax réunion bi kon ma nga tàmbalee fukki waxtu ci suba jeex 18h15 waaye nag réunion bi daal ay saaganteeg ay menacante ak règlement de compte daal ñoo ci fës vox populi Mame Matar Gueye jébal na gendarme yi listu góor jigéen gi mun a jaaba jonge ci réewum Sénégal te seen lim toll ci juróom benn téeméer ak fanweer juróomi góor jigéen daal ci réew mi la libération ne cool Pape Cheikh Diallo daal ba tey fayagul déedéet ndax brigade brochette bu Kër Massar kon teg na loxo ñeent fukkal nit ak ñaareel bi ginnaaw coowal Steph bi joolu ci jaxaay bu Kër Massar yéegle kaay bi jox kàddu gi waa ji doon ren ni muus ca corniche ba noppi di ko brochette teg ko ci mbedd bi di ko jaay moom waa ji kon ci kanam enquête kat yi la fëtal jëfam gu ñaaw gi mu doon def saa su nekk ndaxte nee na da doon jàpp muus yi ren leen ba noppi fees leen waaye daaw leen togg ndax lépp la jël lakk ko benn par benn mais da ngay seet loolu rek jërë ngeen jëf gatsa gi woon démb ci réunion bu comité exécutif bu fédération Sénégal de football moom la l'observateur xëye ubbil yéenekaay bi réunion bi 10h10 ci suba la tàmbali jeex 6h15 ci ngoon juróom-ñetti waxtu lëmm yoo xam ne l'observateur
tax mi ngi ñuy wax ne lu nekk dégg nañ ko fa lu nekk gis nañu ko fa ay saagante ay xuppante di menace ba ci ay règlement de compte yéenekaay bi nañu am na ko wax moromam ca ndajama ne ko si sous-secrétaire général bi nga toog ay fena la fi teg yéenekaay bi nañu comme ko waxal lam tontu mooy waxu dëgg fenkat nga bu weesoo ñaari kilifa yooyee doon xaxarante yéenekaay bi nee nañu président bu ONCAV di Amadou Kane ak Abdoulaye Seydou Sow mi secrétaire général fédération Sénégal bu football ak Yaya Baldé bu ligue bu Kolda dëmmante nañu fa lu rëy Bakary Cissé ak Pape Sidi Lo jël waxi plainte pour diffamation sax l'Observateur nee nañu dégg nañu ko ci réunion bu comité exécutif fu démb bi Modou Fall bu AS Pikine ak Babacar Ndiaye bu ligue pour ñoom it yéenekaay bi nee nañu joxalante nañu fa ay kàddu yu tàng jër Bakary Cissé mi yore communication ci biir fédération Sénégal bu football ay kàddoom ci xët mu njëkk l'Observateur mu fay xamle ne li am jamono ji mooy fédération bi dafa juut bopp lay doxee te dafa laaj ñu jubbanti ko direction technique nationale bu football bi am na njiit record yéenekaay nañu ci xëtam mu njëkk Souleymane Diallo la moom la ñu tànn démb tabb ko mu doon directeur technique national journal bi gis ci ab docteur bu ñu indi ngir mu faj football local bi lise ko nañu tabb gi ñu ko tabb directeur technique national yombul woon ndax am na ñu bokk ci comité exécutif fédération Sénégal bu football ñu ci ànd woon li ko waral nee nañu bokk na ci moom Souleymane Diallo licence à la amee te boobee dëppul ak bi ñu soxla ngir mën a doon directeur technique national 18 supporters national yi ñu tëye ca Maroc Le Quotidien mi ngi ñuy wax ne seenub coono jeexagul li ko waral journal bi nee nañu mooy ginnaaw bi Maroc defee appel démb ci altine ji lañ leen waroon a atte waaye atte ba dàq nañu ko ba le 30 mars maanaam altine jii di ñëw ji ci topp ñu topp football bi ba tey jàll ci xët mu njëkk Source A mi xëy di ñu xibaar ne équipe nationale football bu Argentine di ñoom Lionel Messi bëggoon nañu ñëw fii ci Sénégal ngir football ak gaynde Sénégal yi 31 mars waaye fédération Sénégal bu football nanguwul waa Espagne di ñoom Lamine Yamal bindoon nañu Sénégal ngir daje ak ñoom ca France football fa waaye fédération bi da koo bañ Abdoulaye Fall président fédération Sénégal bu football di ñu wax ci yéenekaay bi ne dañoo wax ak waa Gambie ba pare te duñu tas seen yaakaar baadu day bëgg a tas ci réew mi li waral laaj bi mi ngi ci journal Tribune bulletin mensuel bu waa ANSD génnee moo wax ne exportation yi Sénégal di def dafa wàññeeku bu baax a baax wàññeeku lu mat 50% jóge ci 825 milliards 300 millions wàcc ba ci 412 milliards 600 millions di lool journal bi gis na ne jëmul kër faaw des ci sàkki pexe yi jëm ci faxas Diomaye Faye ci Pastef moom ak lépp lu tax ci moom journal Enquête bind na ci xëtamu njëkk ne pexe yi door na Ousmane Sonko koy nas ngir isoler Diomaye Faye ngànnaay lu garaaw li mu tëye jamono ji moom Ousmane Sonko Enquête dina kay nee nañu mooy conseil national bu parti bi maître Abdoulaye Tine mel na ko naan ñu ci point actu dara li xët-xët yi bari yépp terewul président Diomaye moo fi nekk mooy le maître du jeu moom le maître du jeu di président de la République Bassirou Diomaye Faye journal L'As nee nañu soxnaam première dame di Marie Khone Faye gis nañu ko démb ca nooto jobas ga ca kees ci xew wuñ fa doon def jagleel ko jigéeni kaw gi mu di xew-xew wu tënkoon ci weer yu ñu jagleel jigéen ñi ak bésu 8 mars bi ñu jagleel jigéen ñi Alliance nationale pour le développement de la femme rurale di ànd def gi madame Mbacké Ndeye Fatou Ndiaye jiite ñoo ko doon def woowoon ko ca moom première dame moom it di Marie Khone Faye mu demoon ca teewewoon ko teg ci wàcce leen ay matériel de transformation et de conservation yu bari ngir jàppale ko jigéeni kaw gi réew yi tax di fii ci Ndakaaru ak réew mi quotidien mi xëy di ñu xibaar scandale bu rëy bu feeñ ca ministère affaires étrangères benn réseau bu fa nekk doon falsifier ay documents administratifs moom la ñu fa feeñal am na ci ay takk der di élément force de défense et de sécurité ak i fonctionnaires yu doon liggéey ca ministère ba l'observateur ne ko fukki suspect ak ñeent lañu gendarme yu section recherche bu Colobane ñoo leen feeñal ba ñu nga ñu tëye tey la ñuy tëye ci suñ gémmiñ ñun ñëpp yëral xët mu njëkku libération Joseph Adjimankou Godwin ñaar fukki at ak juróom-benn la am mooy waa ji ñu jàpp keroog ci corniche Ndakaaru bi mu doon jaay brochetu yàpp muus moom waa ji nee na enquêteurs yi muus yi ci mbedd yi la leen doon jàppe rey leen fees leen mu ne daawu leen togg nag da leen daan braisé brochette leen teg. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu waa cabinet Xelcom xéewal képp ku bëgg mbind mu sell te rafet jekk lool mbindum loxo mu taaru képp koo xam ni ittewoo nga ku la ko defal wooteel gaaw ci cabinet Xelcom xéewal ci 77 861 53 25 77 861 53 25 ñu ni ma DJ Mbaye normal la ñuy bind macha allah àddina bàyyi nañ ca xel ndax mbind ma dafay leer naññ te duñu bàyyi benn araf loxo la ñuy bindee ñu ni ko yàgg a siqal bàyyi nañ ci xel seenu mbind mu jaar yoon set wecc leer bay leer xat tax na nag ñu duppee leen ay écrivain waa cabinet Xelcom xéewal loo bëgg ak nu mu mën di toll mën nañ la ko bindal numéro téléphone bi ngir yeneen i information 77 861 53 25 77 861 53 25 gérant ba di Seydina Ousmane Sourang taalibe Serigne Saliou Mbacké la bëgg boppam respecté ay nitam la ko ñëpp nawe ngir liggéeyam bu jaar yoon cey Xelcom xéewal matale na taalibe Serigne Saliou Mbacké bee ko yor mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi nga def cabinet Xelcom xéewal TV da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey